bëgg la bu ngor. sa bu ngor a ko. sa bu ngor démb la jógee ci combat. jëlee fa defet moom. ñu déglu Fadam lan la koy conseillé. dina daan mën na laa daan mais yokkal ak alxuraan yi da ngay bëriwaat léegi Allah bu dee wax da ngay jël engagement boobu waaw. lan nga koy conseillé booy bi. non dafa toll ci làmb foo ko daa war a jël ay engagement am. ki ko daan mën na koo daan. waaw ki ko daan mën na koo daan jël bu rëy. waaye day mbër boo xam ne nii yaakaaru làmb la. te mbër bu nekkee yaakaaru làmb war na fooyee bés. bés yi ci kanam moo tax may wax ak moom. ndax kii avenir u làmb la. làmb boo ko war a protéger. maa ngi xam dara. làmb da ko war a protéger. ndax kii bu yokkee làmb yokku na. te dinañ ko jàppale ci communication ba fi mu war a àgg ba àgg fa. ndax ñun làmb rek a ñu fi bàyyi. bi avenir nag dama bëgg ko gaay bàyyi xel bu baax. bis bi mu daanu démb. waaw daanaa ni bëri ci lañ daanoo. wax nga dëgg de. ci la Ama Baldé daanoo woon ci nees. ak kan. ci la Boy Niang daanoo woon. jaama neex. jaama neex. combat déclenchement ci la daan yëpp daanu. ci la Modou Lo daanoo woon si Balla Gaye. ci la Balla Gaye daanoo woon ci Eumeu Sène. sama waa ji. kon bu soo mu daanu. maa sawar waxtaan ak yow. mais ci dëgg Ngor. lan moo la manqué démb mon frère. ak lan la li Fadam doon wax lan nga siy wax. lan nga siy teg. dëgg la wax lépp dëgg la. lan nga siy teg. gën a dem liggéeyaat rek. waaw ñëwaat beneen peut-être. incha allah waaw. léegi gis beneen bëgg la. waaw léegi gis beneen ci dëgg Ngor. incha allah waaw. lan moo la manqué démb. démb wala daanu rek. waaw waaw. mais ñu bëri nee nañu gàllaaj la jàpp ba sa tuus si sax baaxul. galaaj yooyu yëpp deuxième la. waaw gën a liggéeyaat ñëw rek. sa manager nee na ma yaa ngi am ay proposition combat démb da ngaa daanu yaa ngi am ay proposition combat. waaw ñu may wax ay combat yu baax mais dañuy gën a déglu suñuy kilifa rek la ñu wax rek. dëgg la incha allah. loolu wax Alioune Sèye Junior. waaw di nga wax leen félicitation rek laa ma noonu la. yaa na ko ndam li ji bu baax. waaw yaa na ko ndam li ji bu baax a baax. incha allah. mais démb li nga mobilisé yaa ko tey. non ay xale lañ bu ñëwaatee day gën a bëre ak incha allah bu ñëwaatee bu gën a yokkuwaat incha allah. mais yow laa gis nga daanu dëgg dëgg bi ñu conservé say fan loolu lan la. waaw mais loolu moo ñu war parce que danaan am di leen jox ñu ñàkk tamit ñu bañ ñi bi ñu teeru ma. dëgg la ñëpp génn. waaw kon sëñ Fallou daal. looy wax sa doomu ndey bëgg la bu bor. waaye ndam rek incha allah. waaw incha allah ndam rek. merci jàmbaar. ndeysaan. Pape Diagne. Pape Diagne dina baa ngi nii. mais démb lu mu feesal instant lan la. waaw loolu la sant yàlla rek. wallaay lu baax la. nee na ma xale la boo xam ne ko war a encadré. dëgg la. ndeysaan booy Seye 2. mais daal di ñaan yàlla lafal ko cat rek. bañ fa ñàkk bëgg a àgg moom ñàkk fa ak moom. waaw muy le roi des arènes. amiin ci kàttanu yàlla. mais dégg naa moom daanu na sax ay proposition ñu ngay am ay proposition loolu am na wala am yu dul jeex yu dul jeex yu dul jeex mais loolu lépp sant yàlla rek lépp sant yàlla. yow nga daanu am proposition daanu ba pare kase biñ la fayoon ñu teg ci lopp 2 millions xam nga loolu du caaxaan mais sant yàlla rek. tekki fan la jëm ak ñun. waaw parce que li nga xool tey sant yàlla mooy fay nañ mbër 100 millions li mu indi andiw. musuma gis lii démb. heure boo jógee ñëpp jóg. musuma gis lii. loolu rek dara sant yàlla mosoo gis lii xam nga ni. dëgg la ci phénomène la xale la booy bu ndaw la. soo génnee ci moom 20 ans mu jeexal. kon day gën a góorlu yokk entraînement am. yokk liggéeyam nga xam ni làmb gi ci kanamam làmb teraangam la. ñu ne ñu bëri nee nañ daa manqué doole démb. déedéet manqué wul doole war a daanu la rek soo xoolee combat yi mu bëre yëpp àgg nañ fu ëpp foofu te daanuwul mais soo war a daan da ngay daanu mais nag lamb noonu la mbër day daan mbër bàyyi ko fi loolu yàgg na am ci lamb Abdou Diouf daan na fi Gris Bordeaux romb waaw loolu day am ci lamb mais sant yàlla rek mais kan lañ koy waxal. bari na moom mooy tànn moom adversaire bu muy am mooy tànn foofu la lambam toll ndax moom moo lay fay ki ngay bëreel da koy wutal yoon bu yomb wala yoon bu diis. noonu lamb lu yomb amu ci bëreeg say morom rek moo fi am ruq bu tàng la bu dara lu sedd ci lamb adversaire yi nga naan ñoo yomb fekk na ñoo jafe ñi nga naan daa jafe fekk ñoo yomb moom jiitalu ko benn moromam. jërëjëf mon frère. jërëjëf merci.
tey li nga puus lan la ñu gis si victoire ngay indi. dañuy jéem rek yal na yàlla ànd ak ñun. yal na yàlla ànd ak ñun. ki ngay bëreel xam nga ko xam nga naa. xam naa ko bu baax. ñaari dem. waaw xam naa ko bu baax. ñaari dem. ñaari dem waaw yal na yàlla ànd ak ñun. mais kat kat laa lan mooy saraxam. luy saraxu Karbala. yal na yàlla ànd ak ñun. mais tey baaxoo boo demee fekk Kéba. da ngeen def Kéba lu la yëkkati rek. wallaay am na lu dëgg lu la yëkkati lan moo la yëkkati tey. lu sori si man ndeysaan. sama rakk la sama dëkkandoo la sama lépp la fu may dem day ànd ak man kon suy bëree war naa teew. mais man mosuma gis président bu dugg ci waaw mais loolu la parce que nit ki su lay suy sonn si yow da ngaa war a sonn si moom te moom ak xale yi dañuy sonn si man ñi ñëpp ñoo foowandoo kon donc yaakaar naa suñ demee ba lii boole ñu war naa ñëw di leen taxaw. loo koy digal booy bii. mu dal rek na dal rek. mais est-ce que xam nga ne tey ren nga tuus na la lekk. mais maa ngi woon si tuus bi nag maa gisul rek. mais booy bi lu mu tuus lan la. lii lu tuuti la rek amagul temps bàyyil ma si kanam rek. moom moo jël ndam li. xaaral ba ñu daan ba pare incha allah. mais Kéba kontaan si yow. jërëjëf. Kéba Kanté. Kéba Kanté.